imam imam ayna tazab imam na ngeen def ñu ngi lay ziar ba salaamaaleykum sawiya macha allah alhamdulilah tabarakallah alhamdulilah yéen moom tey maa xaaral ma fi non xaar ñu la yàgg tabarakallah mais imam xutba bi paas am na solo lool boo foofu moom boo fu mënee delluwaat sa loxo imam actualité la actualité dafay am solo surtout dafay am solo nga xutba si jeunesse bi dafa baax nga leen di wax actualité salaamaaleykum waaleykum salaam ziar nañ leen de naka taw feexi sant ba macha allah li ngeen def sell na te ko leen xool xam ne ay jullit ngeen ci jullit dafa am solo ci àdduna bi ndax yéenay ñaanal doomu aadama mais spécial promotion la dañ leen koy wàññil sëñ laat ko sëñ bi nga xamante ni jiitu leen ma mën nañ fee bañ a jaaraat moo tax ñu ñëw waaw kon da ngeen fi bàyyi kii waa sëñ bi léegi nag comme yaa fi ne dama lay jox li nga xamante ni lu am solo la lii nag gis nga ko nii dafa am solo ndaxte mi ngi tudd action rapide la boo xamante ni pour les insectes mooy action rapide nag dafa rapide ci lépp loo xam dafa jëm ci wàllu insecte bu dee mbóot danaan ko puuf mu gaañu bu fekkee li nga xamante ni mooy yoola danaan ko puuf mu gaañu lépp loo xam dafa jëm ci ba ci fel lépp loo xam dafa jëm ci insecte moom moo ci gaaw rapide la action rapide la tudd bii nag mooy bu mag bi bii nag mooy bu ndaw mi dama la koy yombalal nga xam ne ñoom ñaar ñëpp laa lay jaay ci prix bu abordable ma jël ñaar yi nii baax na waaw d'accord comme da nga yàkkam te jël nga ñaari sa xol a rafet xaaral li nga xamante ni mooy action rapide parewu ma ci ndax dafa am beneen xéwal boo dama la koy dil kii nag action rapide la boo xamante ni shampoing la bu ànd ak ñuulal nga xam da ngay shampoing ba pare sa karaw ñuul muy góor muy jigéen ñi nga xam dañuy tent ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché ñëpp koy soxla baax na am na solo waa kër ga dinañ ko soxla njaboot dinañ soxla moo tax ma daal la koy indil bii nag mooy bu mag bi ki nga xam ne nag amul njëgu bu ndaw bi mën naa jënd njëgu bu mag bi mën naa jënd action bi nga xam mooy action rapide bu ndaw bi mi ngi nii moom itam ñaar yëpp dama la koy defal xéwal jox la ko sëñ bi ñaar yi baax na waaw yow ku baax nga xaaral nag ma jox la boo xam dama koy tëjee nga xamante ni dina la arranger te dina baax ci yow te loolu njariñ lay nekk ci yow benn bi nag mooy bii rek laay tëjee mooy action rapide bi nga xam bi nag ñuulal kase la bu fekkee da ngaa bëgg a ñuulal nga bëgg mu ñuulal jigéen ñi nga xam seen bopp yi dafa xonk cur ñu bëgg koo ñuulal bii mooy ñuulal bi nga xam action rapide la rapidement daf koy ñuulal dama ko ciy teg waaye nag sëñ bi xam nga la laay tëjee len set bi nga xam loo ca wat mu dem mooy double action booy wat benn karaw di dañ kii boo ko watee day indi karaw yu bare bari mooy dañandoo double action la doon iza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas aw ila zikrillahi wa sarul bay yàlla jaay yàlla nee na bu ñuy wootee ajjuma bàyyi leen lépp luy jaay ngeen dem julli ci kan dem julli ndeysaan yow ko ndeysaan lii ma la déggee mooy nitu diina nga nitu yërmande nga moo tax ko may tëjee yow li nga xamante ni wuy ma sa waay jàppale ma rek waaw mais lii la ma koy aaya gi ma la wax nii aaya yàlla la ñi imam yow yaa ngi fii ba léegi waay ku bëri wax ki moomu fii téye sa waay gaa dañoo mujjee jaaxle waaw julli nañ de waaw julli nañ ba pare kan moo lay jiite imam Mbaye Ndaw imam bu baax moom bu jiitee mel ne yaa jiite xam naa ko bu baax waaye imam Mbaye Ndaw daa xam dara yaa ngi xoolal ni nga ma yàqale sama ajjuma maa ngi jéggalu xoolal ni nga ma perteloo sama place man tardé naa yow tardé nga te xam naa lépp lu ko waral mooy sa baax ak sa xol bu rafet ndax xam naa ne fépp am mbóot sa kër am na mbóot am na ñu soxla ñuulal am na ñu soxla watu ci action rapide moo tax nga def ko waaye nag imam fi mu ne nii dama lay ñaan ndaxte li ndogal bu ñëw la ndaxte fi mu ne nii tardé nga juma man tam tardé naa juma ñaari jullit ngay imam léegi dama ci profito xaama abu fi sajaada nga gis dama tis ba bu ñu paree ma yeggale njaay bi si wuy ma yow koo rey nga bëgg kala doon xaar imam ayna tazab ya imam ayna tazab imam taal imam ila al madrasatin